Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ñoo ngi fii ci Arène Nationale dimanche 5 novembre 2023. Combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre dafa sol cap bu jaune dafa mel ni Malick Ngom la. xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé lay dox ci kawam. Ama cokkaas na.
ñu egg kër ga incha allah. ay Juga Dia boo waxoon. loolu nga ma mun bu yàgg ma mun. barki Serigne Touba waxoon nga ne ku ne du la yab xamul rek xamoo ko waaye billaay ku ma mus a yab ak lu ma waay mën a wax new naa la tey jii la 5 barki Serigne Touba danga ko rëcc yow waxoon nga ne Ama Baldé waxoon nga ne Ama Baldé du la daan grand da nga ne woon Ama Baldé waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk billaay loolu foo ko tegoon fan nga ko tegoon ça parce que ci liñ ko yaakaar ndeysaan Serigne Touba daf ma koo dénk man du ma ragal barki Serigne Touba xam naa li yàlla def ci man man du ma dirigé du ma naaj bu làmb ji jeexee góor du ma yab. saa sama xarit. saa Touba 12 combats moo dul lay lekk alxuraan man damaa xam li ma la wax man saa da nga am xam-xam man dafa am lu ma suñu borom may. déggoo ma de. 10 combats maa Ibakan rajo yi maam Marème Seye borom daaru Nooré yi laa lay ginal 10 combats Modou day lekk Ama ci bëre ci xeex yow grand xam nga Modou yaa ko yar yaa ko débuté luy loolu bu dee bëre Modou da koy lekk bu dee xeex bàyyi ko Modou mystique lañ yaakaar dama ne xar baax a mën xërëm maa yow ay wax Modou takkul wëñ mais fu ñu fàtte yàlla rabbi sama waat wa maa saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def indi Modou mu daan lépp yàlla la lépp yàlla li daan saa lan nga dundee yéen ndam li tey yow la nañ Serigne Saliou bu baax saa nga indi Modou takkul gàllaaj takkul gàllaaj ñu daan di nga kii ñu ngi gërëm papa yi Boy Niang ci lamb ji feek dogal ñoo ngi gërëm Père Dogal moom xam na ñun xam nañ moom xam na ñun xam nañ lan la li daan mbër bi ñëw di benn combat bi. Modou Lo, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui. Modou aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire. Il n'y a pas de divergence. Il a gagné mieux que tout le monde. Vive Modou! Vive Modou! Modou! Couronne bi nelaw yi na pastel. yàlla rek a fi nekk bu dul yàlla neen Ibulaay ànd bi moo rafet xol yëpp ànd sell ñu bokk lépp
comme li ma ko waxee rek nekkuñu si 100% open press ñu si 100% international la ñëpp si ànd gërëm nañ leen sax na leen bu dee na ngeen taxawoo moom jërë ngeen jëf. mais Ibrahima tey laaj bi d'accord looy wax. kontaan dëgg la wallahi dama déglu sa benn interview ak Sani Waay nga wax ko loo xamante ni ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé def rek dina ñàkk combat bi Modou Sène te li nga waxoon loolu am loolu la yàlla nag moo fi nekk dëgg la yàlla may nañu ndam waxoon naa na Ama Baldé moo du soog suruf yow yaay lamb ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du soog suruf non yow dañ lay suivre toujours Ama Baldé waaw dafa respecté wul Modou xamul ku muy bëreel waaw mbër boo ko respecté wul mënoo ko daan dëgg la Modou boo ko jël si lamb waaw boo ko ëpp physique boo ko dàq bëre ëpp ko xaalis ëpp ko moyen d'après respecté ko te Ama respecté wu dëgg la mbër bu la respecté ko waaw boo ko respecté wu doo ko daan dëgg la en plus li nga gën a trompé Modou taxul dara dafa ñëw pour athlète ak moom boo xoolee Modou amul lenn lu mu tax dafa ñëw pour athlète ak Ama te pare naa moom duma na ko daan Pikine Pikine duñu daan Pikine duñu daan non ma ñëw ba doye Pikine ba duñu fa daan Boy Niang moo des Boy Niang des yow rek dañ boore ko dañ ko daan di rek c'est boore ci lamb Pikine dañ naa koy jàngee bëre Pikine dañ jàngee bëre ñoo ba gar gi sër kii yàlla ñu boole moom kii ñoo ba gar gi sër Iba ko am sa mbër teego ñun Modou la ñuy topp takul naanul diwul ñun dañoo tiitoon parce que miir ñu woon loolu ci moom Modou dañoo miinoon ci moom mu tagg xajam ñun stress boobu rek lañ amoon barke alxuraanu karim Modou waajoon naa ñun waajoon naa ñun Modou le double roi des arènes Modou Lo le double roi des arènes wala mu fekk Modou Lo le double roi des arènes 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 dañuy wax nii mais bu ñu tëjee barrière da ngay li noppi Makane
Pikine mënul ñàkk le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer. C'est le meilleur. Tey 8-0 nga dugal. 8e bii bi tey la Wow.
C'est la consécration. C'est le roi des arènes. lu mu def ci lamb kenn musu koo def te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise loolu kenn mënu ci dara c'est le meilleur lutteur de tous les temps Modou Lo. lu ko dese maintenant. ñun deseluñu dara. Modou buy bëre amatul promoteur amatul dara ay supporters lañ. deseluñu dara kontaan nañ ci moom. c'est la première victoire. dafa am lu mu confirmé. dafa am lu mu wane. c'est un très grand champion. yow keneen romul tekki ngeen loolu dinañ ci wax am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam. man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.